seen nuyu leen gërëm leen ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ñu dooree seen actu du jour ak situation bu Ousmane Sonko mu mel ni nag li ni mel mu ngay inquiété rek gannaaw ba nga xamante ne kii di avocat am di maître Ciré Clédor Ly mu ngay addu rek ci situation bu Ousmane Sonko ma nga xamante ni sax daanaka mu ngay wax naan il est dans un profond coma loolu nag daal di andi njàqare ci ñëpp rawatina ña nga xamante ni sax ñoom ñoo nekk ci service hospitalier bi mu mel ni moom Ousmane Sonko ni ki démb ci altine gi nag la daal di nekk ca coma gis nañ nag publication ba nga xamante ne kii di maître Ciré Clédor Ly daal dina koy def rek jëmmal ko ci situation bu Ousmane Sonko mu mel ni nag mu ngay inquiété rek ay ñooñam gannaaw ba nga xamante ni sax moom dakkaloon na grève de la faim waaye nag fan yi gis nañu mu daal di duggaat rek ci li ni mel ngir rek jàppale ñi nga xamante ne daanaka seen kàddu kenn mënu koo dégg waaye nag ba mu duggaatee ci li ni mel ak situation ba nga xamante ni mu nga ko doon dund rek ak état de santé mu mel ni li ni mel daal dinay gën a dégradé wu rek ba moom Ousmane Sonko jamono ji santé daal dinay rek andi njàqare ci ñëpp waral ba kii di maître Ciré Clédor Ly génn rek di alerter ci ñii di autorité yi rek ñu daal di addu ci situation bu Ousmane Sonko ndax nekkinam ca prison ba daanaka métti na lool gis nañ nag moom mu daal di sàkku rek ne nañ ko delluwaat ca prison ba waaye teewul nag ni ki démb daal dinay rek nekk dans le coma mu daal di doon mbir mu doy waar situation bu Ousmane Sonko ba léegi El Malick Ndiaye daal dina cay addu rek moom ma nga xamante ni sax daanaka yor na kàddu parti bii di ex-Pastef mu ngay addu rek ci situation bu Ousmane Sonko jamono ji mu daal di doon état de santé boo xamante ni mu ngay gën a dégradé wu rek ñoom nag ñuy alerter ñi nga xamante ne ñoom ñoo di autorités yi ci rek Ousmane Sonko ma nga xamante ne daanaka daal nañ koy jàpp rek te teguñu ko ci yoon ñu jàpp ne sax ne jamono ji lii di état de santé mu ngay gën a dégradé wu rek te daal nay inquiété rek ay ñooñam waral nag ba moom El Malick Ndiaye mu daal di rek addu ci li ni mel keneen ku daal di addu ci situation bu Ousmane Sonko Khalifa Sall borom taxaw Sénégal moom nag depuis Kaolack gannaaw ba nga xamante ne mu ngay def rek collecte parrainage mu mel ni daal nay addu rek ca situation bu Ousmane Sonko loolu nag bokk na rek ca kii di Ousmane Sonko méthode ba nga xamante ne mu nga koy xeexee rek ci rek sàmmub démocratie mu jàpp ne sax ne li ni mel dina andi rek ay njeexital yu négatif rek ci li nga xamante ne moom moo di état de santé muy grève de la faim ak leneen la nga xamante ne moom moo ca daal di topp rek waral ba moom Khalifa Sall muy alerté ci rek état de santé bu kii di Ousmane Sonko ci Ousmane Sonko moom la ñuy des ba tey ak DGE mu nga xamante ne lànk nañ ne duñ ko jox fiche parrainage loolu nag mu mel ni ñii di ay avocat Ousmane Sonko daal di nañu rek andi beneen méthode loolu nag bokk na ci daal di rek saisir Sénat loolu nag ngir rek ñu daal di addu ci kii di Ousmane Sonko ma nga xamante ne ñii di DGE lànk nañ ne duñu joxe parrainage rek di xaar ab ndigal rek tukkee ca ministre de l'intérieur à travers DAF ma nga xamante ne ñoom ñoo daal di yor rek prérogative bi ni mel ngir rek ñu daal di délivrer kii di Ousmane Sonko ay fiche de parrainage waaye nag teewul ñoom ay avocat Ousmane Sonko bàyyiwuñu benn yoon lépp loo xamante ni rek voies et moyens la dinañ ko daal di rek jaar ngir seen candidat jot ay fiche de parrainage am gis nañ nag mandataire am ak na mu jaabante rek foofa ca DGE mu mel ni nag li ni mel ba léegi rek ngir xeex kii di Ousmane Sonko jot ay liste parrainage am teewul ñoom daal nañu rek convoqué ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Sénat ngir rek ñu daal di appliquer la nga xamante ne moom moo ca war rek kii di Ousmane Sonko jot lii di fiche parrainage am mu mel ni article L13 bu code électoral la ñu daal di rek convoqué ngir ñu daal di rek amup atte ci li ni mel rek kii di Ousmane Sonko jot ay fiche de parrainage am nu mu gën a gaawee bu ñu jógee ci loolu ñu daal di wax ci leneen Viviane Chidid gis nañ nag teewaayam foofa ca Rwanda ca Kigali ngir rek jongante bi ñu duppee Trace Awards moom Viviane Chidid nag moom la ñu tab rek meilleure artiste féminine bu Afrique de l'Ouest mu daal di doon fierté rek ci Sénégal gis nañ nag accueil ba nga xamante ne daal nañ ko koy réserver rek ñëpp daal di génn ci rek trophée boobu nga xamante ne daal na koy am rek foofa ca Kigali mu mel ni moom ba mu ñibbisee Sénégal rek la mu njëkk a def mooy jubali ca roi du mbalax di Youssou Ndour yóbbul ko bi les trophées moom Youssou Ndour nag mu daal di am mbégte mu baax a baax rek ci la nga xamante ne la reine du Jolof Band daal na koy def rek dem ba diwaanu Rwanda daal di compétir rek gagné bi les trophées waaye tamit xalaat ko ca moom ma nga xamante ni sax daanaka mën nañu wax ne moom moo daal di tette rek
kii di Viviane Chidid waral mu daal di am ab reconnaissance ñëw rek ci kii di Youssou Ndour jébbal ko bile trophée moom Youssou Ndour nag mu félicité waat ko bu baax a baax waaye tamit apprécier liggéey ba nga xamante ne moom Viviane Chidid daal na koy def rek ba am bile trophée waaye mu mel ni moom Youssou Ndour lajjiwul benn yoon rek addu ci kii di Zeyna Ndour di doom ci Viviane Chidid te nekk tamit jarbaatam daal di rek génne woon sax ab vidéo récemment moom Youssou Ndour nag daal di profité rek ci boobule occasion daal di rek encouragé tamit Zeyna Ndour moom nga xamante ni rek daal nay soobu ca musique ba noppi rek convoqué ko foofa ca académie ba rek ngir lépp loo xamante ni rek mën nañ ko jàppale rek ñu daal di koy def. Keneen ku félicité Viviane Chidid bokk na ci la diva à la voix d'or di Coumba Gawlo mu mel ni nag daal nay félicité bu baax a baax rek kii di sœuram di Viviane Chidid naka noonu la ko Mia Guissé defee rek ci trophée ba nga xamante ne moom Viviane Chidid daal na koy am rek mu mel ni artistes yu ca bëri rek ñu ngay def publication rek di félicité la reine di Jolof Band di Viviane Chidid. Jamono dañuy félicité Viviane Chidid mu mel ni milieu hip hop bi daal dinay yëngu Fata moom mu ngay dal ca kaw Mollah Morgun di wax sax naan kii di Mollah Morgun mérité wul nekk ab rappeur gannaaw kàddu yi nga xamante ne mu nga koy yëkkati mu mel ni ñoom ñaar seenu diggante tàng na jër jamono ji waral nag ba moom Fata daal di rek defub vidéo di attaqué rek kii di Mollah Morgun. Ngaaka Blindé daal nay addu ci clash moom ak Akhlou Brick rawatina kii di Arafat mu daal di doon loo xamante ni daanaka moo nekkoon buzz ci réseaux sociaux yi gis nañ nag ñaari artistes yi ak spectacle ba nga xamante ne daal nañ koy def rek ku génne rek sa morom génne daal lay tontu waaye moom nag Ngaaka Blindé daal di apprécier bu baax a baax rek créativité ba nga xamante ne am na ci Akhlou Brick waaye tamit moom liggéey ba mu ca daal di def rek waral en moins de 24 heures rek bu sa morom génne keneen daal di génne mu daal di neex waaye tamit millions de vues daal di rek occupé lii di YouTube mu mel ni nag mu ngay joxe rendez-vous rek last face to face ba nga xamante ni sax daanaka ñu nga koy xaar rek ku mën sa morom duma moom Ngaaka Blindé nag muy wax ne pare na rek mu ngay liggéey ngir rek daal di am ndam ci digganteem ak groupe bi di Akhlou Brick naka noonu la daal di defee rek ab teaser moom Ngaaka Blindé li ni mel nag daal di defub sax record lañ ko mën a duppee gannaaw ba teaser ba nag daal di am lu toll ci 730 000 vues mu nekk rek teaser boo xamante ni dafay annoncé ab clip rek waaye li ni mel daal nay rek battre record ci wàllu hip hop gannaaw mu daal di am rek lu toll ci 730 000 vues ñu daal di wax ci Sidi Diop ma nga xamante ne bokk na ci nominé ci Primood 2023 mu mel ni nag moom doomu Sénégal bi daal nañ koy rek nominé waat ci Primood ba nga xamante ni sax ni ki 2022 bokkoon na ca ñu woowoon rek foofa ca réew Côte d'Ivoire mu mel ni woowaat nañ ko rek li ni mel ñu fas yéene ko amal ni ki 29 octobre foofa ca réewum Côte d'Ivoire. Aziz Ndiaye gannaaw yenn ci ay critique di dal ci kawam ak coowal divorce bu Miss Ndiaye mu mel ni nag li ni mel moom addu ca benn yoon la muy daal di defu vidéo rek mooy wax ca business am ak liggéey ba nga xamante ne mu nga koy def rek mu ngay wax sax naan nañu bokk ci ñiy liggéey bañ a bokk ci ñiy wax mel ni kuy tontu rek ña nga xamante ne daanaka ñu ngay nekk rek ci réseaux sociaux yi di daal di rek occupé wu ci vie privée moom nag jamono jooju fekk na ne business am rek moom moo ko ñor moom homme d'affaires bi di Aziz Ndiaye. ñu daal di wax ci tàggat yaram addu ci Ama Baldé ma nga xamante ni sax daanaka dafa daal di absenté woon rek ci face to face am ak kii di Modou Lo mu mel ni nag li ni mel dina coûter cher mbëru Pikine bi gannaaw ba nga xamante ni nag daal nañ koy convoqué rek ca conseil de discipline loolu nag CNG ñoom ñoo ko daal di def rek ba mooy sax yenn ci ay suspension dina dal ci kawam rek mu nekk loo xamante ni nag daanaka mën na àgg ci 6 mois ba 5 ans yoo xamante ni rek daañu ko suspendre mbër mi ba noppi rek ci côté xaalis ba mooyul dinañu dagg rek 50% ci reliquat am loolu nag gannaaw absence ba nga xamante ne def na ko ci face to face am ak Modou Lo yónneewul yëglewul te tamit waxul sax lan moo ko tee ñëw mu mel nag li ni mel daal nay merloo promoteur ba ak ñi di CNG waral nag ba yar ba daal di dal rek ca kaw Ama Baldé. Ami internaute di Buzz SN li la ñu naan loon seen ak 10 jours di leen dig daje ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.